du ma woor. luy loolu docteur. ban feebar nga am. dara. amoo benn raison pour expliquer ñu lan moo tax doo woor. non je jeûne pas c'est tout j'ai pas envie. lii de mosuma koo gis. ah je jeûne pas de. mais yow xam nga lan mooy quintessence su koor le jeûne. waaw xam naa ne ponk l'islam la c'est une obligation. et une obligation pourquoi yow mënoo def obligation boobu noonu. defuma c'est tout. tout en sachant que après tôt ou tard tu vas rendre compte. pour l'enfer. Oui. je m'en fous de l'enfer. man enfer yëngaluma man enfer bu ma séenee sax day daw. enfer c'est une créature hein. comme toi tu es une créature man maa gën enfer maa gën paradis man paradis moom war a topp. mais léegi qu'est-ce que tu comptes faire pour remplacer li nga xam moom mooy. ben voilà benn bonne question damay fay. lan ngay fay. damay lexal 60 miskin 60 000 par jour. 60 000 par jour. plus même. ngay jox gars yi. plus même wax dëgg yàlla wéeru koor dañuy ñëw moom. sa kër wala da ngay génn leen ko jox. non xam naa ni ma koy defee comme ni may génnee zakat rek xam naa ni may génnee sama 60 000 su ma neexoon sax def ko 30 000 ah. d'accord. 30 000 mun na 500 francs mun na lexal 60 miskin. su ma neexoon aussi def ko 60 pain ah. 60 pain lexal na miskin ah. mais je donne même plus les 60 000 moom dama koy calculer wax dëgg yàlla je donne hormis ce que j'ai fait. waaw franchement. je rends beaucoup service.